Tuawan Brazil TV, la lumière Tijania. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara di ñaan ngeen nangul ma sama ziyar ñu nit nangul nañ leen yalla nañ yalla boole nangul sant yalla bi nu yalla mayee bëgg bëgg bi nu amoon yéene ñëw taxaw ci seen kanam yalla def tabarakallahu mu mottali ko tay kon cënt war na ci te yàlla moo wax ci alquran ni la in shakartum la azidannakum imam musaba wax na ko léegi xarfu qasam la wallahi bu ngeen ma sante la azidannakum wallahi danaa leen dolli moom la yàlla wax sama baay daana wax ni laa mu qasam bu àndeeg nuunu taw kii du tashdid wax ju garaaw lay doon ndax bu neexoon yàlla du ci boole nuunu taw kii du tashdid mënoon na ni rek la in shakartum azidukum wala la azidukum waaye la in shakartum la azidannakum chart yi fa daje moo doy waar ñu sant yàlla bi ñu yàlla mayee ñu ñëw rio daa yéena ma ko gën a mën a tudd nag booba léegi maa ngi koy jàng léeg-léeg ma ne Rio de Janeiro léeg-léeg ma ne xaa dafa généré nu ziar leen nuyu kilifa yi fi teew yëpp tabaarakallahu dale ko ci président Hadj Chérif di rafetlu kàddu yi di ko nangul li mu wax Chérif léegi bés bi danañ ko def mu nekk bésuk cant waaw léegi moom moor ana yoro léegi nag ñoom ku bokk ñu bokk ku bokkul ñu bokk waaw mu nekk bés boo xam ni li may wax rek
waxna sank ci aéroport ba ni man sumay ñew fi ñewuma fi en tant que habib bu keur seydi hadj malik dama fi ñew en tant que habib ambassadeur du sénégal ci yeen ñewal fi ñep ba ci catholique ñi dul julli sax ñewale na len parce que lima yor ëppuna keur ëppuna tariikh wax ngeen ko légui waxna len ni conférence andiwuma fi gam andiwuma ngeen may xol ma len di xol andiwuma xam ngeen lima fi andi xam ngeen li len andi li ni kët té ni jonne ta xamul len fu ngeen koy faji kay yi tagge ak alal ju tag ji bëgg dem di delu ci ak xéewal gi mo len fi bayyi dé yoy len fi andi nak moma fi andi mayor sama pikir nak diko wëndélo diko cocktailé ci tuawon diko brancher sama gañi mani kom jaar na fe na jaar fi pour mu meuna ki ba ngeen ki ñuy ñaan yalla ni ñuy jaar fepp ñu yegg ni jaar nañ fa yalla na ngeen yegg ni jaar nañ fi te insha allah di ngeen yegg ni jaar nañ fi man duma waxantu de duma wax ci bakan de parce que fayu len ma te mënu len ko duma len neexal mënu len ma fay ndax lima len di defal woor na ma ni mën len ko wéxal yalla xamna ko barke allah di malik waaw jaar fi joge fi bal bi tak tati tati lolu tati tati waaw tati tati ah damay wax ni cocktail la rek bu may cocktail rek bu ma accé rek comme gañ ñi seen li ñi li ñi li nga fa ko ki ah ci ya sabiran fi biraki fi shibaki wa sabihan fi biraki la tahqiranna kikaki fakikaki kakikakak nuyu imam mustapha bousso nim ko waxe non la amé yi dañu am mag ñom dañu am mbokk ñaari yoon bousso yi bousso bousso yi ñaari mbokk lañu am dafa benn côté bo xamni ci sama mam safiyatu ñang lañu bokké waaw ndax sama mam safiyatu ñang mo jur cheikh alhadj mansour ak cheikh alhadj abdou ak cheikh alhadj habib mam ruqayya jur serigne babacar si ak sidi ahmed mom mi tabarakallah ñu contane trop mu fatali fi bat bu am solo bo xamni mamam moko waxon suñuy mam shamsun wa shamsun ama shamsin ghabata degal mag ñi ñoo bari xam xam bim ko genné ben borom xam xam dafa ni lan mo tax jant di ben mu tuddé ñepp ay jant muni shamsun wa shamsun ama shamsin ghabata parce que ci ama shams lañuy démé waaw mala ko wax waaw muni ñaari jant genn nañu aduna ci wéru ci atum jant muni ghabata waaw ñaar ghabata kan ak kan muni shamsun wa shamsun ci ban at muni ama shamsin ñaari jant amna ñaari wer nak amul te pourtant lele nga deg ñu ni xamaray ni wala xamarani ñaari wer xam nga lutax dañuy def taqlib taqlib ak tasniya bokul
tasniya ñaari baat yu nuro ngay jël tasniya len mu melni nga ni ñaari mustafa nga ni mustafaini wala habibani wala habibaini boko nasabe wala nga rafaako jaa ci rafaaga habibani raaytu ci nasabga habibaini marartu romna bi habibaini ci jarga am deet habibaini wala mustafaini wala mansuraini nasab la koku tasniya la waye jant ak wer bo len beugé tasniya du tuddu tasniya taglib lay tuddu waaw asaman ak suuf taglib lay tuddu nday ak bay taglib lay tuddu yaangi wax abawayni waaw nday ak bay dal di duggu da nga labal nday ci bir bay labal jant ci wer nga ni abawayni nga ni kamarani lolou motax mu sañ wax lolou giso clair de lune buñ koy tuddu do xam ngeen clair de lune moy lan bo wéru tolé ci digg ki asman waw clair de lune moy bu wér démé ba am fukki fan ak ñent ñu ni clair de lune xam nga nu muy tuddu ci arab badru waw wér ñetti grat la am ñetti grat hilal badru qamar buy doora teru hilal la day feñ neub bu amé fukki fan ak ñent ni dang dangara lo lendem lendem mu leral la bu démé ba tollu ci mat seuk ba wara jeex tuddu xamar yonent bi xam nga bokku na ci ay turum lan badru waaw motax lo wiri ak ko meuna don hatta al anbiya kulluhum ba ci yonent yeb amul kenn ko xamni sa grat reyna ba nga meuna romb rasulullah motax ñu bind la leeru muhammad sallallahu alayhi wasallam mom ak lepp yonent bi yalla bind na leeram 600 ñaata le qabla al wara bi 700 amin bi 700 juroom ben téméri at la yalla bind leeru sayyidina muhammad te bindagul dara leer gay wondelu wa a'lam allah hadina wa a'lam allah gamuma way gamuma damay wax wa kana a'lam bayna an-nasi wa an-nasa ka kay sey ma tang deglu ma tuti wa a'lam allah hadina nubuwwatahu wa kana adamu bayna an-nafsi wa an-nasami uyunul arwahi min nuril hudam bajasat fa innahu al-jinsu a'la ma'dinu sutumi fi 'alami al-mulki wal arwahu tabi'atun lil ruhi wal jism hadha ghayatul karami am det wa a'lam degal ka a'lam allah wa a'lam allah degal mawdo wa bari xam xam ka wa a'lam allah wa a'lam señ bi a'lam la wax de a'lam كأعلم الفعل ذو التجريد أو فعل ياتي ومكسور عين أو على فعل أم ديت ها بروم لحم راه انا موكو وخدي كأعلم الفعل ذو التجريد أو فعل ياتي ومكسور عين أو على فعل كأعلم من وأعلم الله هادينا نبوته تكت بابا وآدم بين النفس والنسم bañuy moñ adama diko préparer pour bind ko ci jamono yoyu la yalla xamal sayyidina muhammad nubuwam fa
fan la tollu won ba wax lima wax yeb ñu ziar ko bu baax seigne Moustapha bekk lol tabarakallah ziar imam ali ndom tabarakallah ñaanal ko yalla mom itam taxaway bi ziar alhaji mohtar sall di responsable ak amin ngom tabarakallah représente fi association defna sénégalais yi ak soxna yi tedd yi nga xamni ñi ngi couleur salle bi di ñaan yalla yalla na yalla barké len nga xamni ñom ñi kenn demul ñu dess yalla na yalla fay len gis nga l'islam su maggé ag fi sen loxo ci bir ta tay ji moy sen bes ñom manam moy besu liggé kat yi waye buñuy wax liggé ci aduna jigen ñi ñom ñoo tax xam nga soxna yi man dama ñewon sax mo ñew duma waxtaan dama ñewon dama ñew nuyo ziar rek pikir len dem sama yoon waaw nuyu nak sunu mag ji ñu andal di alhaji alin konare comme niku gaayep waxe nit ku baax ngi ni ki ñoo bokk bay ñoo bokk yaay cheikh sayyid mohammed mansour ni mu jure non la ko jure radiyallahu anhu muy kenn ci serigne cheikh affecté mako ci yoon yi mu jël alalam di and ak man bu dagg biye joté sax mu ni may dagg biye bu jël hôtel joté mu ni may jël hôtel lu mu jarul note lepp ma nga ci ñu and lélé ma jéki jéki nek ci xat xat yi bu xanté bi yefi mu tok mani mo rocil ma saway man cionay ñëmé na ko way mom way mu ni ma dara mahabba bi mom bay rek ñu bokk ko wa parce que demb lay waxtane mani alquran yalla dafa ni ñaari baat bu ci nek ñenti haraf la waye ben bi limu laq mo upp ben bi limu laq mawaddatu ñaata baat la mahabbatu nak han mahabbatu ñent la mawaddatu di ñent mawaddatu mu firi moy tofel mahabbatu nak mo xamane luñu bëgge la tofel way mbëggel ak tofel gay soy waxna lu fora for mbëggel ak tofel yépp ci tofel la génn han tofel la gëna for gis nga yalla ku doy war la ñaari baat yi bu ci nekk ñoo bokk prix waaye bokku ñu taxawaay dedet xoolal alquran bi muy wax diggante jëkkër ak jabar lan la wax waja'ala baynakum mawaddatan lutul wax du tax waxul mahabbatan ak mahabba ni mu foré bu ko waxon musibam bu ko doon wax rek musibam li tubab yi nan bref li tubab yi nan bref ma continuer ñu sant ko bu baax gëreem ko ñaanal ko yalla yalla na yalla yagal taxaway sant bu baax alhaji mamour mi tok yeen ñep gëreem ngeen ko dama ci bekk parce que mamour mi ño bokku lepp bokku tiawon suñu mam ak mamam la won
ci Tayba Ndjay mom mi digënté Tayba Ndjay Tayba Mbay Kër Malle digënté Ndomour digënté Bal Diop digënté Jambalo Bal Diop ak wax yoyu man na ko lim ben par ben ñu ñaanal ko yalla nit ku bax la gis nga bimu ñu déggé daw fi ñu ñëw fi dafa and ak soxnam su bax salé ak njabotam yépp ñu gaday ñëw jël hôtel fekk ñu fa té hôtel bima jël la jël ni dama lay wétali bakkaro ngay dem bi passé xamone ni damay ñëw fi mais dafa ni duma la nek ba nga ñëw fekk ma fofu damay ñëw wut ci la ba paré doora dem nak téru ci la lolou nit ku bax rek ñukoy ñaanal yalla yalna yalla tax yagal tax way yalna yalla barkel ko di sante njabot gi fi tew yep tabarakallah wax ngeen ko sank di wa san paulo yi nga xamni ño ant te bu lek lekke alom nako gëreme coy ndax bu doon ak coy du wat bom ci jot ci ñom ñi nak tabarakallah lepp ci ñom la ci moy waral sen journée bu ñu amone di ñom yoro ñi Hajj Mansour tabarakallah sekk ko ñi ñu ko bokal and ak ñom di ñom Hajj Mor ñi ak ñom Hajj Ablay ñom ñep di len ñaanal yalla ñu ñew fi nak def sunu waru gar moy lan ci ndigalul nak sunu kilifa di sunu wayjur di sunu baye di sunu nijaay di khalifa bi di serigne babakar si mansour ak ay rakam ak sunu ndigalal kilifa serigne cheikh ahmed tidiane si mansour mi nga xamni tay moy khalifa bi cheikh sidi mohammed mansour radiyallahu anhu ñu ñëw fi nak téwal fi khalifa yi nekk ci Sénégal yépp sunu wayjur wa ca Touba di Cheikh Baye Muntaha tabarakallah di sunu wayjur wa ca Ndiassane wa ca Kaolack wa ca Tianaba wa ca Louga ak fu mu mëna doon ñun tok fi tay téwal leen fi ñoom ñëpp ta bala ñuy jall kaddu ñu jall leen sunu wayjur yoy nga xam ni ñoom ñëpp jóge woon nañ fi ci diggante bi te booba ak léegi jotu ñu fi gisee te kenn ku ci nekk ba fa kooko jógee la la ca war def nga ko ci comme nañ ko yefe Sénégal di ñaan yàlla lu mel noonu yàlla na fi gëj ñu yéex koo fayante boo amee njaboot ñu nekk ci àll war nga jékki-jékki rëcc ci dem xool nu ñu toogee ñun waruñoo xaar ci yéen ngeen am programme ñu leen di seet si waruñoo xaar ci yéen ngeen ñu yónnee billet ñu leen di seet si waruñoo xaar ci yéen ngeen di wut hôtel ñu leen di door a seet si su fekkee xaqiqa dëgg-dëgg-dëgg la li ñu war ci yéen mooy daggal sunu bopp billet wut sunu utal sunu bopp hôtel bàyyi leen ak seen li ngeen yor te bu ñu ñëwee pikir leen ngeen am li ngeen bëgg loolu moo war ci yéen nuy ñaan yàlla sunu jaar ci yéen yàlla na ko yàlla yokk di leen ñaanal yàlla gis nga ñoom ñii fu l'islam sampo seen loxo ngi ci biir jigéen ñi alquran dafay wàcc ñu yonent bi di doxal jigéen ñaa ngi ci biir di daw di yëngatu waaye alquran bu ñëwee rek teggi jigéen ñi buy wax rek góor ñi lay waxal buy wax rek góor ñi lay waxal teggi jigéen ñi
jigen ñi def délégation bu mag séti rasulullah an sallallahu alayhi wasallam biñu ñëw ni yenente bi dañ la doon laaj ba xam jaar ci ummu salama niko laajal ñu rasulullah niko ñun day dañuy dang dangi diko top di and ak mom ndax li muy wote dañ ko gëm gëm ni mom yow ci sabab do waxantu waye dañoo sétlu fo waxe ni sa yalla ji waxna te ñu gëm ni limu wax amna so waxe goor ñi ngay waxal do ci boole jigeen ñi su fekke ni ñun bokku ñu ci waxnu ñu noppalu ji su fekke ni ci lañ bokkit waxnu ban preuve lañ ci wokke ta bobu yonent bi amu ben preuve ta bobu ñi ngi tok buñ ci bokku rek waxnu ñu noppalu mais buñ ci bokke neñu li ngay li mo leen ci boole way xam nga yonent bi du jaxal ci ay seconde ben yon rek la massa tok gisul lu bok ci yalla kérok yaralu nako mo dem di xaru ji te bu xaru won rek mu dagal motax kérok bu mu démé di xaru ji yalla def ni sayyidina jibril dawal gaaw téru ko bala muy dem parce que bu xaro rek musiba am ndax boba dafa ni gaay bayyi war leena tont rek ni bayyi len ba ëlëk di ngeen gis lu bok ci ci nangam bam waxe ëlëk nak faté ni affaire bi du joggé ci mom ci yalla lay joggé ñetti fan gisul lu bok ci sayyidina jibril waccu ben wahyu ñewul affaire bay bëgg jot kër sa dik mu ni li duma ko fi fanano ba muy bëgg dem nak la yalla ni sayyidina jibril ne ko du nonu jarul muy xaru waye ne ko du mom mëna yalla ku bari fulle la mom bokku ci garmi la yalla ak bari fulle wala yaqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah bul waxati muk te bolewuma ci ni ak si ñom diko laaj ndax bokku nañ wala bokku ni touti rek sayyidina jibril wacc ni ciep niko sa borom neena nga wax jigeen ñi ci lañu preuve bañi ni innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati ba ca wa dhakirina allaha katiran wa dhakirat neena le ñom ñep a'da allahu lahum maghfiratan wa ajran azim xana doyla hein légi yonent bi jaayante la qad radiyallahu anil mu'minina id yubay'unaka tahta ash-shajara jigen ñi bëgg jaayante ñom ñëpp ci biir jaayante li lañ bok waye goor ñi bu ñuy jaayante dañuy joxante loxo bu ñuy jaayante dañuy joxante loxo mota mam cheikh alhaj malik radiyallahu anhu ci stratégie bobu la ñëwé ndax bo xolé yonent bi kérok bi mu accé bëgg jaayanté dafa ni tek ni a mus problème amna ci sa ci rek yalla wacce laye ya ayyuha nabiu gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam yalla fo degg mu ni ya ayyuhal ladhina amanu ñoñ ma ka tax bo degge mu ni ya ayyuhan nabi ñoñ ma dina tax ma la ko wax xaju fi mu ni ko ya ayyuhan nabi idha ja'aka almu'minatu يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف سبوبانك فالفاء تلما لن وخون للترتيب باتصالي وثم للترتيب بانفصالي بايعهن واستغفر له إن الله غفور سنت لين بباخ
Amin. Di len gëna dolé denk rek ngeen gëna gor gorlu waxon na ko ci São Paulo waxna ko ci Italie waxna ko ci France waxna ko ci Allemagne waxna ko ci Belgique waxna ko ci Toulouse waxna ko ci fenen ak fenen dembu rek waxna ko barki dembu waxna len ni len man ngeen soré beutu Sénégal man ngeen soré seeni beutu serigne man ngeen soré seeni beutu wayjur mais beutu yalla kenn duko soré tanamu aynak wa aynullahi lam tanami waxon na len ni yalla alquranam jimu wax dem na ci bani la ta'khudhuhu sinatun wala nawm la ta'khudhuhu sinatun wala nawm mom yalla gemul gementul nelawul gemul gementul nelawul mom yalla sunu wayjur yi sunu serign yi duñu yalla ci nun yalla moy yalla ci nun wayjur kenn duko jaamu serign kenn duko jaamu yalla lañuy jaamu wa qad rabbuka alla illa iyyahu wa yanak wa ihsanan bil walidaini yalla ni wa bil walidaini ihsanan قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه هل جزاء الإحسان إلا الإحسان أي ما جزاء الإحسان إلا الإحسان يلا موم نك nga xamni tay mom lañ doon jamu waxna ni fi ngeen ñew kenn andi wu len fi kudul yalla yalla rek mo len fendi bu fekke ni amna keneen wax len ma parce que mbollem ko meuna titero mbollem ko meuna titero ba defani moma da ngay nax sa bop bu jëf joté rek nga xamni du mom yalla rek bayi len xel sen digënté ak sen borom yalla rek ka fi nek waxna barki dem ni ala kullu shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata zailu na ngeen gor gorlu sa mam cheikh al hadj mansour radiyallahu anhu dafa ma sa wax ni ben njabotam bu doon tukki ñew diko taggu ay jamono mu diko fenetal ba ben bes mu ni ko ñewal nga dem ma wajal la lan moy waj ba moy ñaar la lay wajale muy sa yobbal fexel ba yow mi tukki ñaar bu ko fi bayyi te boy delu sina ñew xam nga moy yeen sa diine ak sa ngor boy dem yobalel sa diine yobalel sa ngor lele nga deg gaay nan la gor ba goré as gor ken du ko mat as gor ken du ko wax as gor ken du ko meun as gor boko yegge ci sa bop dessna gor gi dafa ñew di taggu ci mam cheikh al hadj mansour radiyallahu anhu mu ne ko ñaar yi la lay yabe boba da doon dem côte d'ivoire gor ga dem côte d'ivoire dox la muy dox setale mbokk talibe ya fa nek yeb mu nuy len ñu laaj ko ana wa tuawon ana cheikh al hadj mansour ana diw kumu dem nga yekati alal jox ko niko bu jamono neexon ma yor sa yoon wi ba dem yamu sukro ci ben talibe mam cheikh al hadj mansour radiyallahu anhu
muniko nek sama goor gu muniko mag lay nuyu di la nam rek waxtan ak mom goor gi yeketti ben enveloppe dox ko gan gi niko bu jamono nekhon ma yor sa yoon wi bo dello nak ma nuyul sama goor ga cheikh alhadji mansour sama serigne bi waye juromi jooni yi malako dimbalé ci yoon bi dox ko enveloppe bi goor gi dal di jël enveloppe ba def ci pocham dem ñibbi Abidjan bi mu démé tok ranger ay bagageam ba wara dem aéroport fimu ubbé enveloppe yiñ ko dimbalé yeb ba aksi ci enveloppe goor ga ci yamu sukuro mu ne ko bu jamono neexon mala dimbalé juromi jooni yi mu ubbi enveloppe ba muy fukki jooni mu la di lemat enveloppe ba jëlat auto wuti yow ne yam sukuro ñew ba yam sukuro ñew feug goor gi ni ko ah yow demu nibi wulo mu ni ko dedet kañ nga wara dem mu ni ko tay ji la warona dem waye munu ma dem ndax dama ubbi li nga ma jox ma fekk ci enveloppe bi fukki jooni te dag ma ni juroomi jooni yi malako dimbalé ma xamne yeneen juroomi jooni yi momu mako mani nako delosi goor gi ni ko xamone na ni fukki jooni la dama don xol ndax ci Alhadji Mansour nga joge wala joge wo ci ndax li jeufuma boko yobale won rek ma xam ni jaar wa ci mom bi ngay bëgg ñew xolal ngor sama yaay daan na mo wax ni ma doom ñet duñu bari luñuy dajé maniko ban ak ban mu ni ma bëgg mat wet mat ngor mat ya xam na de nga lima wala dit mani beug mat wet mat ngor mat nga beug dara ba gisato wet ca ba giso ko la ni bu lal sa ngor taxaw hein na ngeen gor gorlu na ngeen gor gorlu bayyi xel sen digeunte ak sen borom gor golu ci sen diine ci gene bok lolu moy sen chance na ngeen ci japp luñ leen wax sidi hadji malik mam borom touba yonenti be ken momu ci aljana ku lako wax daf lay nax aljana yalla ko mom te ubegul mag ñi fi joge ñep ñinga ci seen appartement ci ay salle de tante yu ñuy xaar aljana ubegul de tayit ñi gëm Seydi Hadji Malik ba légui buñu faato xamuñu fuñu fekk Alhadji Malik toole bari rek amul ku ci mëna waat ni bo gennon aduna di nga fekk mam borom tuba fo koy fekk da nga nan aljana la koy fekk est ce yow mën nga ag bir aljana pour fekk fo mam borom tuba wala nga fekk fo mam Seydi Hadji Malik toole bari rek sa mam Seydi Hadji Malik waxna ko barki dembu tok na ba mu yag mu ni cey man ak mawdok ñetti fanu bammel ay fuma dem ak ñetti fanu bammel te wourna ma lu mu metti metti dana fa dem bu Seydi Hadji Malik di jaxle ci ñetti fanu bammel yow nit ki simple fo jëm nañ jaamu yalla tagarakul ko xamni bu mbot ne ni nga daw bu janax ne ni nga daw ne ngeen gor gorlu tabarakallah di sante yalla te ngeen di dimbalante ci sen digeunte bu ngeen gor gorlu ci sen diine sa mam serigne babakar radiyallahu anhu daf daan wax ni juroom lay denkaane diine tariqa daaira metti yonu tiawon ci jamono yam koy waxe wa nit bo gor gorlu ci sa diine gor gorlo ci tariqa bi la yalla jox bokku ci daaira di ca dem gor gorlu ci fexé ba am metti diko dundal di lek lu lew te baña top di du tapale diko dundé comme ni gañu def may wax ni fi ku moytuwul musibam bu len yakamti de tere na ko gay ci sawpol ne la len bu len yakamti mukk ndax senegal bo fay joge len rek mo nek sa bop man ko deg legi ki di ko wax moy lan ngay wuti li ngay demé moy batu
teral sama ñaari woy ñaari wajur mu yalla dimbali bu mu yobul len mak wudal len fuñu dekk tak soxna feex nga da ngay defal da ngay paré do paré gis nga yalla dara yalla man dal ñaanuma la luddul 5000 jooni rek la bëgg la waji doon def teud ci taatu garab gannaan ngelaw li diko upp yalla mayma jooni mu wolbeutiku ndey jor yalla mayma jooni yalla ji ni tek mu jekki jekki dal di jog tok fuddu ni yalla ma ngi lay ñaan jooni sank batay nga dima tankam te nga daanel garab bi sama kaw garab bi ni reddeddede rek saway fakh daw dem ba fele ne badjo daanel garab gi nga ma gëna yene ci jox ma jooni be yalla bu la may jooni yow jooni rek nga bëkk mu may la jooni nga ko badjo nak dolil ma ñaari jooni bu la joxe ñaari jooni nga laaj témèr bu la joxe témèr nga laaj 1 million bu la joxe 1 million nga laaj lu gëna bari aduna mok lool ño ant mais na ngeen gor gor ta taxaw te dimbalante ci seen biir yalla mom la neex mu boole len fi tax ken xamul woni di nga fi dajé ak sa morom xamul len ko de waxna barki demu ni soxor baxul bo ñaawul dalay taxa ñaaw bo ñaawé da ko yok baxul de gis nga xam nga lutax bo soxoré fo toll da ngay mer te do xam lay merlo wallahi do ci yam fo toll da ngay ñak yalla bo di jigen nak do poudre mukk ba muy massé da ngay ñak fo toll wa min sharri hasidin idha hasad bis bu ne mo ko gay neena len al hiqd wal hasad bokkuñu dedet hiqd añan lay firi hasad añan lay firi waye bu agge ci niveau hasad musiba am ndax yalla wa min sharri hasidin la wax soxor baxul yenente len lu bax yenente jam bu mu yem ci ay kaf manam dajé rétan ni xolanté ré bu ñeen wété kenn ku nekk mën na yey sa morom baxul gis nga boone ciëp li ma gëna metti ci sénégalais yi tank ñi lay mëna dimbalé yaay seen xarit bo commencé mënal sa bot ñu nonu la sénégalais bu la mëne dimbalé rek yaay xaritam waye bo commencé mënal sa bop rek nonam nga da nga jek jek diko nuy mu lay fayé bakkan du tayam no boy bi damay won ni ma légui man na quoi ah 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 li may won ni ma man nga quoi non non bay ko ay boy ya ko gisulon sa bop bu fi ñew makoy ki bo koy ki ba mu ki kay bay ko mu ki nak jamais nga bëgg mukk mom mu hein bakagn bakagn bo ne teul di doga ñew ci dekk bi non da ngay sax yem bo dajé magget mu soxor lam lay jëk wax mais sama rek xana ken deewu la bi ngi fi ñew yow fi dara da fay nekkati yow lo fi wut xana deeyu ñu la du nonu nit bu ne teul aksi di sa mbokk dang koy dalal dalal xelam gradé ma ñew na ci sen dekk bu naqari nga ni ko ah non fi bo yef goor la bo japp bo ki rek di nga dem lolu mo yef way ba man nga lang bi jangi ko de fi sama nak boy tam moy du yo ñu lay moy tu lo sax moy affaire bu baax ba tabarak
barakallahu bu ko defé rek ñu daldi def ñaan heure bi dañoo waxon man heure bi mo waxon sa passé dañ ma ni won 4h ba 6h waye ku commencé 6h30 mom 6h 6h15 tabarakallahu xana rek ñu nañu ni won rek nañ fi jaar ndokel len ziar len ñaan yalla nak parce que bi mom jaar bi rek la won dewen nak mom dañ koy préparer def ko ak tiant gu mag nak yalla ci yalla yobok jam yalla bu mu nek sunu mujj gisse ci kaw souf yalla nañu gisse wat ci kaw souf ba beug rek ngeen defaru ma roser len rek arroser xam ngeen arroser tabarakallah sante njabot gi bu bax ñom babakar sall ñi ki bayam mo mi moy bayam mo yoral cheikh sidi mohammed mansour dairam ba ci amerique ci new york yamu ca guddi ak beccuk ku nek ci jafé jafé bayam molay jappalé molay taxaw buñ la tejé molay tijj molay wutal avocat budé tuddu moy tuddu bu dej amé moy taxaw lepp moy taxaw ma bëgg nak na ñëpp dalal kenn ku ci nek na nga wax astaghfirullah ñetti yoon la wax la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ñetti yoon la wax la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ñetti yoon yeen jang ben fatiha ngeen tek ci ben fatiha ba ci nasta'in way bu len moy ngeen agge ci nasta'in bi ngeen yamale ko fa ba mo len ngeen ci tek na ñepp gëm duggal fofu seen soxla su ngeen pare ngeen xippi àggale fatiha bi ni ihdina siraata mustaqim bu ngeen pare ngeen gëmm jàng fatiha ba mu jeex te du ngeen xool فضله فاسألوه كل أحيان الله العاج منصور سمال بي من صلاة الفاتحة نجو جتك نجو من دف صلاة على النبي بني من اللهم صل على سيدنا محمد وسلم بني من كتي دان فاتحة بلا نخي بلا نخي نخي بي pare ngeen talal len بأن يجوز بها للمذنب الواني يا حي يا
Tu as One Brazil TV, la lumière Tijania.